actualité bi ñëpp xam nañ ko muy Bougazelli Bougazelli moom bu ñu doon wax mbokkum daara sa mbokkum daara li xanaa. mbokku daara comment. c'est-à-dire que moom élément président Macky Sall yow élément président Macky Sall nga. non man ak Bougane bokkuñu Bougane c'est un élu yàlla dafa dogal ni député la woon dafa démissionné léegi mais député la woon mais yow bu yàlla dogalee nga bokk ci Sénégal yi nga xam ni dañ la tànn nga nekk un élu bokk ci ñi nga xam ni loi réew mi yéen ko war a wote jub rek nga war a def waroo def njubadi je comprends la njubadi nag moom ku ko def dañ lay yóbbu fa ñuy def ñu njubadi yi man du ma ànd ak ko jubadi te tamit ni nga ko waxee président de la république muy Macky Sall xam nga lan la mën créer parti politique ay nit wane seen jàmbaar dëkk ci ay gox ñëw jàppale ko mu war a séddale xalaat ni ñii sonn nañ ci man xaaral ma sédd leen mais boo amee ngoree di sàcc wala ngay def njubadi du responsabilité moom parce que da ngay gis koo xam ne imaamu jàkka la jur juróomi doom kii nekk ingénieur kii nekk footballeur kii nekk jàngalekat kii nekk sàcc bu fekkoon ni tey ji lu nit def ñu répercuté ko ci sa kilifa wala ci ki la yar ñi nekk ci kaso bi te rey ay nit bari nañ trop da ngay gis ay doomu imaam ak ay doomu sëriñ ñu rey nit ñu ngi ci kaso bi kon xanaa kon seeni papa ak seen yaay ay reykatu nit lañ il faut que nit ñi arrêté nit bu defee njubadi ñu ne non parce que président mooy kilifaam non moom moo yor njubadi boppam def njubadem yóbbu nañ ko fa ñu yóbbu njubadi tey nag li ma doon contre xam nga mooy lan mu defoon njubadi ñu koy protéger mais tey ji ñëpp wane nañ ni tey ji dëkk bi ñi daan wax dëkk bi amul loi xam nga fii da nga wax dëkk bi amul loi léegi dëkk bi am na loi wala amul loi ba mu defee njubadi démissionné na enquête nañ ko mu ngi ci kaso bi jusqu'à preuve du contraire kon tey jii li nit ñi doon ngunumee yàlla wane na boppam ci ni dëkk bi am na loi ku fi def njubadi ñu yóbbu la fa ñuy def njubadi yi il faut que sénégalais yi comprendre ni tey jii yow du man ak yow dañuy ànd moo bon rek yow da nga bon non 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 ay wan ma sa xarit moo la sa jikko sax amul loolu amul parce que nit ki da ngay ànd ak moom nit moo làqatu nit moo nëbbatu Macky Sall xam nga lan la am falu ñuy dem législative mu xool gox bu nekk mu ne ah kii de sonn na ci man mu ngi xuloo guddeeg bëccëg mu ngi créer ay meeting mu ngi def lépp investir leen ko ñu investir ko ci liste bi soo demee nag ba nekk député yow ki nga xam ni tey ay couleur am ngay défendre kooku yow yaa ko war a sagal waroo def dara loo xam ni lu koy taasal la luy taasal daal moom ay yëfam mais li nga def ça n'engage que toi njubadi soo ko defee dañ lay jàpp yóbbu la fii nga def njubadi man li Bougazelli def ànduma ci tey ànduma ci ëllëg ku def njubadi ci réew mi dañ la war a jàpp. bi nga déggee information bi lan la def. commencement bi ma koy door a dégg moom gëmuma ko woon à 100% sérieusement et puis bi ma ko déggee ñu invité ko télé tamit mu wax ba tey xam nga maa ngi doon wax ni xam nga affaire bi mën na am présomption d'innocence wala genre demee noonu mais après bi ñu liiree enquête bi gis ni da doon corrompre les gendarmes li ñu bind ci journaux yi ma liir ko ñu ne daf doon kii jéem a convaincre journal kii les gendarmes ak yooyu ci laa xam ni dëgg-dëgg nag gaañ bi xam nga flagrant délit lañ ko jàpp te tamit dëgg-dëgg neex yàlla tey jii yàlla wane ni police gendarmerie bu Sénégal mooy les hommes de loi les douanes tey jii boo xoolee douane bi li ñuy jàpp ci drogue période bii gendarme yi enquête bi ñu def parce que nit ki boo ko mënee filé li ñuy toog ñun ñëpp di nelaw boobu gendarme yi ñu ngi leen di filé ba jàpp gang bi yëpp ba mu des chef bi ñu jàpp ko ça veut dire que ni police ak gendarmerie ñu ngi liggéey donc ñooñu dañ leen war a féliciter il faut que nit ñi di wax la police ak la gendarmerie merci beaucoup di ñaan nag le président de la république mu yokk seen effectif parce que boo xoolee jamono yi rey yi bari na si dëkk bi ngay gis ñuy rey seen i jabar gis ñuy agressé ay nit di leen jam tout donc président su fekkee mën nañu dimbali yokk effectif wu police ak gendarmerie ñu ngi koy ñaan mu def ko parce que franchement police ak gendarmerie ñu ngi liggéey ak la douane franchement képp kuy sénégalais tey jii man je suis fier de notre police ak gendarmerie donc maa ngi rafetlu seen liggéey quoi voilà. Fou Malade wax na ci affaire Bougazelli bi nee na benn membre la ci mafia bi rek donc moom li sénégalais yi di ngurumtoo ci suuf moom loolu la génnee maanaam moo feeñagum rek mais jàpp nañ ne am na ñeneen ci biir mafia bi. mu gis am nañu njubadi ñu bari donc comme moom wax na ko peut-être moom xam nañu koy def moom moo gën a jekk ci ngeen posé ko question moom mu génne ñan la ak ñan man li ma xam daal mooy Bougazelli def na jàpp nañ ko mais mënuma ku deful dara mënuma taxaw ni da nga def dara xam nga ku ma gisul nga jël mënuma taxaw ni sàcc nga mais képp ku def li Bougazelli def man du ma ànd ak yow parce que tey jii bien vrai que man président la àndal mais bi ma yëgee ni courant bi dañ koy yokk dama génn kaas ko
parce que tey jii soo xoolee sénégalais buy fayeeku 200 000 francs salaire bëgg a fay kër 100 000 francs bëgg a fay école doom bëgg a dund bëgg a lekk bëgg a naan nga ñëw yokk courant ci kawam mais kooku da nga ko bëgg a rey donc nag président su fekkee ni tey jii peut-être lii dina ko liir wala mu gis ko ñu ngi koy ñaan lépp lu mu mën ci teg tànkam ci courant bi nga xam ne dañ koy bëgg a yokk mu bañ ko def parce que tey jii li mu réussir en 2012 ak léegi président gëj na ko réussir Sénégal mooy wàññi ceeb wàññi dëwlin wàññi courant wàññi lépp wàññi essence est-ce que comprendre la mais tey jii nag bu ñu commencé muy flambé xam nga tey jii ngelaw li fi jële woon Ablaye Wade mooy ngelawu Sénélec te ngelaw loolu bëgguñu moom mu jële ko fi te dëgg-dëgg neex yàlla ñun moom la ñu àndal mu ngi politique mu ngi ñafe pour Sénégal jëm kanam donc nag li ñu ko mën a ñaan moom président mooy képp ku koy yokkaloo courant kooku mu ngi koy yokkal ay noonam parce que les Sénégalais sérieusement soo bëggee dëgg-dëgg sont fatigués te facture courant yi dafa cher. président Macky Sall bi mu toogee léegi daanaka li ngay tëm ne Macky moo def lii directement bariwut maanaam waxuma ci côté maanaam ci waxuma ci ay bonne réalisation maanaam ci côté. wàññi suukar wàññi yooyu yëpp wàññi na ko doon dëgg neex yàlla xam nga nit ki moom léegi loo ko bañ ni nopp yi gudd na te mën na daw Macky Sall moom dëgg neex yàlla am na ambition te jàmbaar la te réew comme li gars yi di wax naan lépp un pays endetté américains yi ñoo ñu daaxal lépp fop man nekk naa Norvège dem Norvège mais da ngay gis ni américains yi dañ fay ñëw di jël crédit donc dëkk bu bëggee émerger il faut mu leb liggéey après fay est-ce que comprendre la mais bu ñu bëggee taxaw di xaar ba exploiter suñu pétrole wala dara saa yi fee di nga faatu ma faatu suñu doom judd ba am si gém réew mi du am ay tali soyez logique donc moom au moins am na vision bis bu demee ba jóge fi keneen ku ñëw yeggali comme ni Ablaye Wade def rek Ablaye Wade am na lu mu tàmbali Macky ñëw yeggali ko am lu mu teg bis bu demee ba war fi jóge yi mu teg bu yi yegg tabarkàlla yi yeggul bu keneen ñëwee yeggali ko parce que c'est nous dans nous c'est le Sénégal qui gagne li am solo moom mooy ñi opposé nañ positif ñi jiite tamit positif man duma far ak nit parce que Macky Sall laa faral lu mu def neex na ma man du ma ñooñu de parce que man kenn joxuma salaire dama bëgg mu leer fii kenn joxuma salaire xam nga duma doomu kenn Macky Sall moo ma neex politique bi muy politique moo ma neex parce que yaru na bëriwul wax bëgg na Sénégal nangu na liggéey ma faral ko borom laa ma ñu rëy yi mel ni Ousmane Sonko man du ma leen faral parce que tey jii da ngay xëy suba teel diw sàcc la bu ñu la indi preuve nga taxaw di gësami xef amul sens nit ki politique bu arrogant baaxul est-ce que comprendre la te Macky dafa ñëw wane exemple boo xam ni tey jii li olof naan lu la yar mayul yaree du la ko may Ablaye bi mu fi nekkee y a beaucoup de gens yu fi nekkoon ay ñoom Idrissa Seck ku nekk ñi naan kan ay futur xuma lan cadavre xuma lan mais Macky yaru rek la def di yaru ba ni critim affaire bi noonu la mais boo ñëwee fii Sénégalais ñoo bëggul ku réew soo arrogant wee fii la gars yi naan ndukk est-ce que comprendre la donc nag kooku c'est une leçon boo xam ni Sonko laa ko man Sonko il faut que mu yaru booy boobu daa yaruwul quoi franchement xam nga booy la il faut mu xam ni ñun ay grand frère am lañ fi réew mi moom moo fi gën a xale il est né en 74 ñu moromam il faut que mu yaru ñu tee nelaw république bi nelaw kenn ay wax xam nga nag saa yi nañ waxante dëgg boo gis na tey ji bërigo bi fees boo ko jaaroon fii di ko bërëng kenn du ko dégg mais bu deful dara boo koy bërëng xalaat ndang kuddung ndang rek ngay dégg est-ce que comprendre la Sonko tey jii ñi fi nekk di politique ci Sénégal moo ci gën a ñàkk expérience mosut a nekk sax DG Madické Niang nekk na ministre nekkati ko Issa Sall boobu nekk na fi ministre Idrissa Seck nekk na fi premier ministre Macky Sall président de la République ak kan ban opposant encore ñoom ñëpp ñoo ko ëpp expérience mësta ji nag jiite quartier tey jii Sonko café de Rome boo ko joxoon mënu ko gérer mësta gérer dara xam nga ku mësta gérer dara da ngay parler da ngay wax rek librement nii parce que am na ay boy yu nekk ci internet bi di ko saagaal di teeg yooyu est-ce que comprendre la mais amul benn expérience bu tax Sénégal ñu war ko mën a jox soyez logique ndax da la jël ci élection yi de parce que 5 candidats lañ Macky Sall jël P Idrissa Seck jël 2 moom mu ñëw jël 3 Madické Niang mi mu raw ak Cheikh Issa Sall Madické Niang bi mu génnee di dem présidentiel ak président matul 1 mois kooku mën nañu wax ne amul kii te moom toog na fi ay 1 an xuma 2 ans yoo xam ne chaque jour mu ne kii diw lii diw sàcc na fii diw xam nga Sénégal daf bëgg ku koy nettali gis na nettalikat boo leen amoon groupe nettalikat bi moo ci ëpp bayre moom la tamit mooy nettalikatu affaire bi bayre bee bari ci moom coow li mais dëgg-dëgg Sénégal yi daf ñu xam nañ ni kii li muy wax ay waxu ndax saxandak diw sàcc na diw def na lii man sama jabar yaa ngi sama kër ni Fatiam ñëpp xam nañ ko député la moom nee na député yi 1500 lañ doon fay impôt c'est pas vrai sama jabar man damay téye bulletin de salaire am parce que sama jabar la ñuy dëkk ma koy xool di xool xam ñaata lañ koy dagg
presque 48 000 et quelque xaw ma boo ko ak xaw ma lan boo ko bal lépp dina mat presque 80 000 francs moom mu ñëw taxaw ni 1500 la ñuy fay c'est pas vrai du dëgg xam nga kilifa buy aspirer diriger dëkk warul fenn man sama papa dama doon wax bàyyi fenn moo gën julli yow mënoo di wax ne salafiste nga di woote sikkim bu gudd ak caayat tubéy bu gàtt ba pare di fenn il faut ngay wax dëgg voilà. Mame Ngor jàppoo ne président Macky Sall dafa war a xoolaat entourage am soo xoolee at mi daanaka waaw daanaka moom moo xew waaw gars yi soo waxee li dañ naan dañ defar tooñes naan la Guédiawaye moo gën a neex Sénégal am na pétrole Guédiawaye am na faux billet gis nga boo xam nga Guédiawaye am na faux billet waaye ku def faux billet yóbbu la ci kaso bi xam nga c'est que xam nga tey jii man lu ma la mën a expliquer mooy Sénégal àddina bi yëpp la tey jii gis nga boo gisee benn footballeur bu mën a football rek comme El Hadji Diouf ñu ne war na xool entourage am Sadio Mané ñu ne war na xool entourage am Macky Sall c'est que nit ki loo tekk boo yow tey jii sa grand théâtre bi nga nekk di ko gérer nii tout am na ñu naan non sa waay dafa war a xool entourage am entourage moom il faut nga xool ko il faut nag ci entourage moom am na ñu baax am na ñu bon mais Macky Sall yàlla dimbali na tabarkàlla moom ci ni ma gis naa ni jàmbaar la nit ku baax la mais tamit dëgg-dëgg neex yàlla ci entourage am tamit peut-être am na ay xeex guerre de succession wala genre yu demee noonu ku ñii di jéem a boros seen morom mais yàlla dogal na am na ay cadre yu ko yàlla booleel yoo xam ne franchement tey jii Sénégal war nañu mën a bàyyi xel mooy ku mel ni Amadou Ba xam nga Amadou Ba tey doo ko dégg mu wax doo ko dégg mu def interview doo ko dégg mu wax lu ñaaw intellectuel la c'est un grand cadre bu mag a mag a mag la ku am personnalité ku am dignité tey jii ñooñu Sénégal ay doomu Sénégal lañ xam nga lan la ñu war a bàyyi kii APR la bokk wala fii dañu war a xool ñi nga xam ni ay doomu Sénégal lañ te am personnalité am portefeuille diplomatique mën a gérer dëkk bi ñooñu dañ leen war a protéger ay genre Amadou Ba yooyu parce que ay borom xam-xam lañ yoo xam ni yàlla daf leen may xam-xam may leen charisme ba pare nag ñu ne dégg yaru moo tax li may wax président de la République Macky Sall mooy Abdou Diouf bi mu fi nekkee dañ koo jaxaseeg Djiboka jaxase ko Moustapha Niasse ñu bàyyi ko mu daanu Abdoulaye bi mu fi nekkee dañ koo jaxaseeg yow président de la république Macky Sall jaxase ko Idriss Seck mën koo tër rendi ko mu daanu tey jii nag ñëpp ngi jóg taxaw sa digganteeg Amadou Ba pour yàq ko amuloo élément bu ko gën nag ku gën Amadou Ba ci réew mi koo xam ne da nga ñëw oui ou non mu gagné nga yóbbu ko législative mu gagné présidentielle ñu ne day perte mu gagné du candidat du ku daw de ku ko xeeb pettantaan bu garaaw donc nag ñëpp ñi nga xam ne tey jii ñu ngi jox sa diggante ak président sa diggante ak Amadou Ba muy le ministre des affaires étrangères bu ko nangu Dakar jox nañ ko bopp nit ku yaru la ku loyal la am na nag ay traîtres yoo xam ne da ngay ànd ak ñoom ñu nekk ci kii chaque jour ñu ngi jéem a bumb ay nit di jéem a xool naan diw mi sa siège bi la soxla ku amul ambition baaxoo borom bitigu mbagg boo gis magasin moo nekk ci xol bi. tey jii bu fekkoon ni ñoom dañuy ànd ak président te mënuñoon président siable luñu mais Macky Sall war na mën a xoolaat boppam sooy ànd ak ay nit da ngay ànd ak nit ñoo xam ne tey dañ naan président bi bu fi jógee diw mii ne ànd ak moom war na fee mën a toog yow grand théâtre bi nga yor ni tey jii boo xëyee léegi dem Allemagne am na ko war a mën a gérer ba nga ñëw loolu la donc nag ñi lay wax naan laan diw dafa am ambition wala diw ku amul ambition baaxoo ñi am ambition te koy nëbbu ñoo gën a bari fapp est-ce que comprendre la donc loolu c'est benn kii la rek boo xam ni dama koy wax président parce que man Macky Sall su ma xool la ne dama ko bëgg te bugguma gàcceem bu ma sañoon ndam kese lay am te am na ñoo xam ne dañuy ànd ak yow nga jox leen doole ñu nekk ay traître doole ji nga leen jox yëpp ñu la koy xeexe voilà te loolu am na. temps yi seen benn doomu Alioune Mbaye Nder moom daanaka mooy def buzz bi semaine bi nekk si ay dugg association de malfaiteurs ñu jàppee ko tëj ko si kaso bi tey yéen nga information bi je pense. lire naa ko ci presse bi xam nga tey ji comme li papaam wax rek laay wax da ngay jël sa doom ci kër gi nga yar ko yar bu baax mu génn mbedd mi yàqu ko tey Alioune Mbaye Nder fa mu nekk ci États-Unis tey boobu man maa ngi koy mastawu suma grand la suma xarit la da ngay xale bu yaru la parce que man xale bi xam naa ko parce que Maris laa dëkk Alioune Mbaye Nder fa la dëkk xale bi daanaa ko gis mais peut-être da nga yar sa doom sa biir kër mu génn mbedd mi changé ko mën na génn am benn copain benn far wala dara waay sax détourné ko ni ko joué loo ko rôle boo xam ne waru ko joué ni ko waaye dafa am benn waay bu mu war a dajal xoolal da nga koy woo rek ni ko dañ daje koñ bee waaja ñëw foofu gars yi song ko ñu ne gel bee ko woo lu nekk mën na am est-ce que comprendre la àddina bala ngay àtte il faut ñu dem tribunal gars yi àtte ba ñu def enquête ba ñëpp xam ne diw mii lii la def mais gars yi Sénégal léegi ak site internet yeeg réseaux sociaux yi lu xew rek gars yi duñ koy réel mais franchement maa ngi marché bu grand bi parce que lu metti moo ko dal parce que Alioune Mbaye Nder kenn mësu ko xam ci lu ñaaw mësta sàcc
du fen du wuruj mu ngi def musique am grand bu franchement ku yaru la ku am talent ku mun way ku baax lii ko dal nii mun na ma dal ko mun na dal keneen man dama am ay doom est-ce que comprendre la donc nag maa ngi koy mastawu di ñaan tamit xam nga képp koo xam ne mun na ci jàpp parce que xale nit mën na juum sax def dara nekk xale juum te day am na ñoo xam ne mën nañ nekk xale âge bi ñuy am âge puberté la ay 18 ans jëm 19 ans yooyu 20 xam nga 16 ans ay xale la ñu def erreur est-ce que comprendre la mais li may def rek mooy encore une fois di ko mastawu xam nga comme ni mu ko waxee da ngay jël sa doom yar ko ci kër gi mu génn mbedd mi yàqu voilà. est-ce que tey jotul njabootu ñi nga xam ne dañuy ay célébrité lañ ñu xoolaat un peu seen toogaay xoolaat seen àndoo xool yi ñu war a àndal xam ne mënatu ñoo nekk n'importe qui daal. man xam nga tey jii xale bi bu ñu bindoon Astu Mbay wala Aji Mbay wala Ndey Mbay kenn du ko xam mais il faut ñu génne photo papaam dàkkantele ko papaam pour ñu xam ni moom mooy kan moo tax képp koo xam ne doomu célébrité nga doomu nit ku siiw nga koo xam ni say waajur dañ fi def dara nit ñi xam leen loo gën a maytu nga gën a maytu parce que des fois sax nit dina jéppi sa papa wala mu nekk sa noonu papa ñu di la jege-jegelu di la sës-sëslu di ànd ak yow ba indil la musiba moo tax man chaque fois samay doom damay waxtaan ak ñoom dama leen di wax ni leen képp ku ci def dara man xam nga Alioune Mbaye sax dafa baax parce que moom dafa génn ni sa doom lii mais man xam nga man tëgg live laa man sama doom tey jii bu fekkoon dafa def njubadi bu ma ñëwee dama naan leen sama nekk ci parce que nit ku am 18 ans xam nga war na mun xam lan la war a mën def mais terewul tamit comme yàlla dogal na loolu amul man damay gën di waxtaan ak ñoom à chaque fois que su ma toogee ñoom ma leen gis ngeen li xew fi gis nga kii tey jii mu ngi nii papa ma nga nekk États-Unis di daan dooleem lu mu am jënde ko ciment ak suuf ñëw di ko yeggalee këram wala lu mu am jënde leen ko ceeb ak doolin wala dara ñoo amul lu ñu koy fayee lu dul doomu diw ba def na lii doomu diw ba def na lii donc nag kenn ku ci nekk soo nekkee place su Nder tey da ngay am blessure au fond de toi donc nag grand bi maa ngi koy masawu xam nga di ñaan tamit xam nga affaire bi gaaw xale bi gaaw xam rek coow lu jeex mu génn delluwaat ci lu nekkoon bu dee njumte lu mu bàyyi ko bu fekkee nag dafa ni ñu koy waxee da koy def di ko defaat nag boobaa kooku jar na yar voilà. mairie Tëngéej lañ koy jeexalee année bi mi ngi jeex tey boo doon def bilan bi nga xam ne maire bi jot na ko liggéey foofu noonu ak manquement yi lan lay doon. waaw Tëngéej moom xam nga maire bi fa nekk suma papa la Daouda Niang may profité ci occasion bi di ko nuyu pour man c'est un bon maire parce que jàmbaar la depuis que mu ñëw mu ngi jéem a def ay pexe mais xam nga dëkk. même bu fekkee am na autorité bu baax population bi ñooy jàppale dëkk bi tey nag moom mag la xaw ma nag candidat la à sa succession wala dara man je suis candidat laa ci mairie bi man candidat laa parce que je suis jeune yàlla may na ma relation yi fit bi am naa ko te affaire mairie amul école bu ñu koy jànge volonté la ak gëm dëkk bi te man yàlla dogal na Tëngéej fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee mosuma sàcc mosuma def njubadi musuma def lu ñaaw te lu ma am ñëw bokk ak waa Tëngéej donc nag jàpp naa ni tey jii su ma jëlee dëkk bi man mun naa ko defar donc nag ñu ngi ci tànk yooyu di dem di seeti nit ñi di waxtaan ak moom di jàppale ASC yi ñu jox leen ay mayo ñu jàppale leen xam nga parce que ñun amuñu fulul foofu mënuñu am fu gën a rëy fi ñu juddoo muy Tëngéej. est-ce que président Macky Sall déggoo nga ci ak moom. ah non mais man en tout cas moom yëg na ko yëg Sénégal moom ñëpp yëg nañ ni Mame Goor candidat la. yow xam nga tey da nga ko yëg moo tax nga ma koy laaj président boo la gën a xam ne Mame Goor candidat la pour Tëngéej voilà donc soit daf may jàppale wala mu bañ ma jàppale mais man daal xam naa ni candidat la te damay dem jusqu'au bout. bu bëggee wala mu bëggal ko benn élément boobaa bàyyi mu sedd wala. xam nga président man suma xarit la tey jii su ma ñëwoon toog mënu ma diw mais laa ko bëggal te ma gis ni diw mi sax arrangé na Tëngéej mu wóor ma ni kii arrangé na Tëngéej ma jàppale ko su ma wóoree ni kii arrangé na Tëngéej ma jàppale ko bu arrangé wul Tëngéej moom du ma ko jàppale mais yaakaar naa ni Macky Sall bu demee ba xool benn nit taxaw ni kii mooy suma candidat pour Rufisque xam nga jàpp naa ni kooku nit ku baax la war a doon te man jàpp naa ni est-ce que man la mun na nekk man de voilà parce que xam naa ni ku ma gën a jekk ci mairie Tëngéej amul parce que fit baa ngi fi fayda baa ngi fi arñe baa ngi fi te relation yaa ngi fi te xale Tëngéej bëgg nañ ma loolu yàlla dogal. Mame Goor ñu ngi lay jaajëfal bu baax guddi na ñuy jégaluwaat encore sa ci dérangement bi lan ngay tàggatoo. non man doo leen ma déranger parce que population bi dañu soxla ay ñu mel ni ñun yéen dañ leen soxla ñun dañ ñu soxla parce que dañ di war a wax ak nit ñi ñuy xam fu bagage yi toll man moom tëjuma samay buntu képp ku ma dekk micro mu wax laaj moom wax la li ma xalaat voilà di leen féliciter di leen encourager site bi yàggul mais yéen a ngi def seen waar donc je vous félicite jaajëf.